باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات بركة الذي الوجود والخدم قد وجب لنا دون القدم. bismillah tombi xikam nax sa bopp ak war sa bopp bind ñeenteel. tombi xikam yi tey jii daf ko jëme ci li nga xam ne moo di nax sa bopp ak war sa bopp. maanaam nit ki bu nekkee ci àdduna nay moytoo di war boppam wala muy nax boppam, te moo di mu jàpp ne àdduna kër la day sax. àdduna du kër tayit nekkul fuy sax, li fi nekk lépp day jeex tayitam ci ràpp ak seey rek lay mujj. allaaxira moo di kër te moo di sax te la fa nekk dara du fa jeex. kon bul topp sa bakkan wala sa bànnee rek ba fàtte sa ëllëg, déedéet bàyyi la xel sa ëllëg bu baax a baax, xam ne foofa mooy sax nga di ko waajal ci jëfe ndigal yàlla yi, bàyyi tereem ci dimmam rek tax. soo ko defee rek bu ëllëgee da nga mucc insha allahu taala. wax ci tomb bi ne bul topp adduna mukk ba jàpp ne adduna du jeex. xamal ne adduna ci boppam mi ngi lay jàngal boppam saa su ne. kër yi ak mbooleem li nga gis lépp rek ci adduna mi ngi lay jàngal ne adduna day rab te dafay jeex. adduna lépp loo fay gis rek mu nekk fi ci ñaari mbir yi rek lay dox, te moo di yees ak rab. kon nag bul topp sa bakkan ak sa bànneex ba jàpp ne adduna rek moo am ëllëg amul, ba tax nga koy sàkku moom rek, wala ngay topp sa bànneex rek ba fàtte sa ëllëg. loolu ëpp naa def te bul ko def mukk. baax na, jërë ngeen def. tabaarakallah. lam yanu xattu adam wala wudud wala fanaaw lillazi minul hadid rabbul wara laysa lahu tamaazul wal ibtigaaru bal man maashaw. باعوا فضولا بذكر الله خالقهم فالنوم في الليل باعوا بالمناجات